Farba sax am nay audio. ah waaw am na audio de bu kenn. Farba démb mu déggoo ko. audio waaw. audio Farba. Farba audio bi déggoo ko audio bi. lu ma xam nga Farba. waaw audio bi de maa audio bi 40 minutes la diire waaye. waaw maa déglu ko Sanjok yow am nga dégg-dégg. Farba baa audio bi diggante 40 secondes yi. waaw Farba lim ci wax ci ay milliards yu nekk ci moom. waaw ci 40 secondes yi Farba mën a Farba mii ku ko yëlëb 1000 milliards dana wan waaw Farba moo yëpp milliards yëpp boo xam ne teg ko fet baadu Farba mooy naan 7 milliards yi bi mu duggee léegi laala guma ko ak 7 jeudi yi ak un yu jeudi yi ak un yu vendredi yi daal ne waa ji léegi laajal ma ñooñu ba xam bu fekkente ne maanaam amuñu compte waaw bu leen arrangé ma jël 8 milliards yi def ko ci sama double cabine bi libéré leen ko ma ne yow nekk ñun ay pizza la ñuy def cak-cak ñii di def ay hamburger ñii di cak-cak ay saak Farba moom jakata cak-caku milliard xam naa ne moom ñun ñoo sonn suba El Malick fi ne bu ko neexoon bind ne bàyyi naa suba bi ok ñun dañ doon def affaire u leva immunité parlementaire pour ñu mën koo topp waaw mais Farba far na ko def flagrant délit amu yéene ci penc bi léegi am yéene ko te nag audio bi nuru na ma lu des de ndax daa am comme doon waxal mu enregistré ko te wax ji moom yëggagul eggagul waaw damaa ragal ni ma ko dégg ragal naa la leen topp ci de jagal nga leneen topp ragal naa beneen li am mooy Moustapha Diakhaté li lay wan ne maanaam moom ni mu mel neexut mooy tey boo dajale woon ay bokkam boo dajale woon ay bokkam ak ay ñu baree bari ne leen léegi bu ngeen ku ci dagg sa baaraam dootoo bokk ak Moustapha Diakhaté dara ñëppay jox baaraam dañuy dagg seen baaraam waaw loolu moom foofu la al ko yem pour bañ a maanaam fii ne boo demoon waa këram ne leen léegi bu ngeen daggee seen nopp wala seen benn baaraam bii Moustapha dana noppi dootu mel ni mu mel nii ñu ne la kaay dagg mooy ni mu mel neexut kenn voilà xal ko tamit maanaam am mbir la rek mu ñuy teg waaw nan xool ba xam koo xam ne ci sa dund mas ngaa saaga yonante bi ba koy tuubaat yaa ngi nit ñi ko gën a al waaw nit koo xam ne yow ba ñuy jàng da ngaa jàngi dem ba université génne waale woo fa diplôme génnewul Moustapha Diakhaté daa cartouché amul benn diplôme ci àdduna bu mu la mën a wax ne moom laa am dem na ba université génne woo fa diplôme loola alko la ànd ak Ablaye Wade waaw di cëpp-cëppi ba bakku ànd ak Macky Sall ba mu falu ngay cëpp-cëppi ba bakku Moustapha Diakhaté lu baax lu mu jàpp boo nee piip mu bàyyi ko fa waaye bu xasee ba jàpp lu ban du ko bàyyi loolu alko la fii na Njañ Diakhaté buñ doon ne woon dañuy def fii toolum njariñ nii buñ ko doon ruuj fii ne Moustapha buñ ko doon bay fii Moustapha mën naa ñëw ruuj ko moom maanaam faraasu ko bay ko baxaw waaye balaa ñu koo góob mu mer bàyyi maanaam loolooy Njañ Diakhaté fii ma taxaw di wax ak yow fii ne maanaam 83 la duggoon Dakar ba fii may wax ak yow nii daa luye wallaay amul kër Touba amu ko Fatick amu ko Dakar amutub terrain te boo ne woon te fu ne jaar na fa lu ne dugg na ca lu ne jiite na ko boo ne woon maanaam juba ko xañ ñu sax ñi mën koo naw ne moom de ba mu dalee liggéey juba tax amul kër waaye mën a noosa ko xañ kër fii ne noos kat maanaam loolay paabu alko fii ne maanaam te kër gi mu luye noonu balaa fayub luyaas day dem seeti Amadou Ba wala Macky Sall wala Marème ñu mosal ko dara mu ñëw fay luyaas bi jox waa kër gi ceeb ñu dund maanaam bu ko moroomum góoram mosalut du dund ba ma juddoog nage ni musuma gis ab entreprise ba boutique buñ ne lii Moustapha Diakhaté ko fi samp ab télé daal la ma sa samp pour saaga Sonko bërki démb IG dem na fa ba génne bagage sànni ndax mënut a fay luyaas te loolu la ma sa réaliser nag ci àddunaam léegi Moustapha na xool ba xam moom buñ doon séddalee al ko moom bu ci jëlee cër maanaam ñun ñoo fa dul fekk dara bu jëlee cëru al ko waaw jaajëf gars yi ginnaaw bi ngay seetaanee vidéo pare maa leen di sant bu baax a baax di leen wax ngeen di abonné di liker di partager vidéo bi déglu ngeen Cheikh Bara Ndiaye bu pare déglu ngeen bu baax a baax li nga xam ne Cheikh Bara Ndiaye wax na ko ci Farba Ngom ak Moustapha Diakhaté non Cheikh Bara Ndiaye du nit quoi man xaw ma lan la mais Cheikh Bara Ndiaye dafa am inspiration la am quoi moom fu muy xalaatee gars yi duñ fa sax xalaatee mais wax na dëgg quoi wax na dëgg tamit gis ngeen Farba Ngom dañ koy jiiñ demu muy weddi ñu fekk muy soocoo yeelu liir loolu mooy problème am quoi Farba Ngom moom ku nekk xam na ne sàcc la quoi ku nekk xam na ne borom ay milliards la waaw borom milliards la quoi xaw ma nag fan la ko jëlee
xaw ma lew na xaw ma lewul mais borom milliard la quoi lewul sax loolu moom jarul sax ñu naan xaw ma lew na wala lewul ñëpp xam nañ ne milliards yi nga xam ne Farba Ngom yor na ko lewul quoi ñëpp xam nañ ko Farba Ngom sàcc la quoi. déglu ngeen vocal bi Cheikh Bara Ndiaye di wax yaakaar naa ñu bëri dégg nañ ko fii nii Farba Ngom toog ci naan ay milliards lay compter quoi milliard bii su ma ko dugalee fii nii milliard bii nii ne la demee di expliquer quoi fi milliards yi di jógee ak fu mu jëm affaire yooyu noonu ku nekk déglu nga audio boobu noonu audio bi nga xam ne Farba Ngom defoon na ko mu fi te xaw ma kan moo ko publier mais kooku lor na Farba Ngom nag affaire dafa yéex quoi xaw ma dan la gars yi di xaar ci moom gars yi buñ bëgg affaire bi leer bañ yéexal affaire bu quoi boobu beneen prondo li ci xew nañ gaaw kidnappé kii nii waroon na fekk Farba Ngom ci biir prison bi quoi ñuy xool nag milliards yi fu mu ko jëlee ak fan la ko dugal mais ñëpp xam nañ ne sàcc la kay ñëpp xam nañ ne sàcc la lan la ñuy xaar ci jàpp ko dañ ko war a téye mu wax mu leeral affaire yi fan la jógee ak fan la dugg xam nañ ne du moom kese waaw loolu moom leer na waaw ndax moom wax na ko sax nee na bu duggee moom ñu bëri dinañ dugg loolu la wax leer na léegi dañuy ñëw ci Moustapha Diakhaté na pa bu naa fekk boobu noonu Moustapha Diakhaté non man Moustapha Diakhaté moom lan la bëgg quoi laa comprendre wu man Moustapha Diakhaté lan la bëgg carrément ak lan mooy problème am koo xam ne daal yow nee nga da ngay xeex ba dee quoi yow dëgg sax bu ñëwee da ngay xeex dëgg bi nga ne dëgg bi ay fen la quoi moo Karim Gueye teg kii dafa nekk paa rek kii nekk booy mais moo Karim xurum xaat teg amuñu benn différence waaw Karim nag yenn saa yi mu ngoy ci benn affaire di ko xeex boo am ci ndam waaw mais Moustapha Diakhaté mosul am ndam ci lu muy xeex moom daa mel ni sax bëggul am ndam moom chaque jour day xeex nguur gu fi ñëw mu xeex ak moom waaw nee na nag nguur yi fi jaar yëpp xeex na ak ñoom nee na Macky Sall sax lu mu doon yëkk Macky Sall moo gën a garaaw foofu gën a métti te Macky Sall tëju ko li nga xam ne loolu la wax fii nii jarul dara ñu tëj ko si di commencé expliquer di jéem a kaas quoi mais loolu Moustapha Diakhaté daal dafa teel a génn quoi vraiment dafa teel a génn genre pas yooyu noonu yëpp lañ war a ramasser yow prison ramas lañ waroon def ñi nga xam ne dañ leen di tuuma sàcc yëpp lañ war a ramas ak ñi nga xam ne duñ waxkatu baax ak ñi nga xam ne sama gars est-ce que mos ngeen dégg Moustapha Diakhaté wax lu baax quoi ci nit yéen laay laaj loolu quoi Moustapha Diakhaté mos ngeen dégg mu wax lu baax ci réew mi wala mu wax lu baax ci nit xaw ma paa bi dafa soxor xaw ma paa bi dafa dof quoi mais paa bi baaxul billaay paa bi baaxul mosoo leen dégg mu waxal Abdoulaye Wade lu baax mosoo leen dégg mu waxal Macky Sall lu baax tudd Diomaye bii nii lay waxal lu baax ndax Ousmane Sonko la gën a bañ ci àddinaam boo ko laajoon instant bii nii kan nga gën a bañ sa àdduna Ousmane Sonko lay wax waaw ndax ñoom liñ doon dundee ak niñ doon doxee loolu amatu fi quoi toog muy dox ngay napp gaay muy dox ngay tëdd muy dox affaire yooyu loolu amatu fi léegi joob rek ñax jëriñu ku ñaxul doo jëriñu moo tax ñoom Diomaye ak Sonko sax laay wax ñoom Sonko rek lañ bañ mais mënuñ si moom dara lañ mënul ci Ousmane Sonko nag wax ba sonn bàyyi boo waxee ba wax lu ëpp nag ñu jël la ñuus la ci kaso bi rek nga dee comme ni ko gars yi doon waxee rek naan nañ jël Ousmane Sonko ñuus ko si kaso bi fàtte ko fa ñoom noonu lañ ko doon waxee mais instant bii nii Sonko moo leen war a jàpp ñuus leen ci kaso bañ cee seet dara waaw affaire dafa yàgg quoi dafa yàgg Farba Ngom moom nii waroon na fekk ñu fàtte ko bu yàgg ci kaso bi comme ni ñu def Lat Diop ñoom ñëpp ay sàcc lañ kay sàcc kay doo xool sàcc bii moo gën a sàcc lu bëri wala sàcc bii moo gën a sàcc lu tuuti waaw ñoom ñëpp ay sàcc lañ ñoom ñëpp lañ war a tëj mais Cheikh Bara Ndiaye moom vraiment kontaan nañ ci moom bu baax a baax suñuy député boobu noonu ñoo ngi koy sant bu baax a baax di ko gërëm di ko xamal ne moom rek la ñuy topp waaw moom rek la ñuy déglu nag waaw daf ñuy reetaan loo day wax dëgg day indi ay révélation yoo xam ne xamoo ko woon quoi noonu la fa demee gars yi béggee naa leen bu baax a baax maa ngi leen di sant bu baax di leen gërëm defoon naa benn vidéo ci suba mais yaakaar naa gars yi dama guñ seetaani ko aaroona li nga xam ne loolu la wax ci ki nga xam ne mooy Joe Biden ak Donald Trump ak Macron defoon naa ci vidéo ci suba gars yi bëgg naa ngeen dem seetaani vidéo boobu noonu yéen a ma gën a xam jaajëf ba ci beneen vidéo gars yi citoyen ku nekk seetalal sa bopp est-ce que citoyen nga bés bu la loolu dalee te nag bàyyiwul kenn de jaan ji moom kër yëpp lay dugg jaan ji kër yëpp lay dugg boo ko teewul léegi la sa biir néeg la jëm kan moo xam li nga xam ne moo fi xew say toroxal turu jàmbur bés bu nekk du ko ay weer
man de xaw ma ko ku yebu nag xoolal sa bopp pour ëllëg jërëjëf c'est bon jërëjëf mère am na jeex na pare nañu c'est bon pare nañu da ngay waxuma voilà par na waxu na God have mercy upon us.